mbokk yi tey invité de la semaine mu ngi dalal Serigne Fallou Mbacké moom nag mu ngi kenn ci kàngam yi nga xam ne nii moo jiite conseil départemental bu Mbacké waaye lu jiitu loolu parcours am ci wàllu politique di kilifa diine fii ci Touba bokk ci ñi nga xamee ne ni ñu ngi sóob seen loxo ci ñu dëkk bi di doxee di avancé tey jii nag ñu invité ba bëgg a seq moom waxtaan ci ñetti point benn bi mooy parcours am mooy ay jaar-jaaram ci wàllu politique bi ci des it mooy jamono yi mu toll nii fi nga xam ne ni moom mooy programme politique am waaye it li ne ci kanamam it lan lay war a doxee ci wàllu politique kon sëñ bi xam naa bala ñuy sóobu ci liggéey bi ñu bàyyi la nga nuyoo su ko defee ñu doog a tàmbali liggéey bi ma ne bala ñuy tàmbali ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu yaa bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba ñu ngi nuyu mbokk auditeurs yi mbokk spectateurs yi ñuy siran di am mbégte lool ak cawarte ci waxtaan bi ma seq ak suñu Cheikh Mbacké Samb lu jëm ci wàllu jamono ci wàllu politique wàllu développement ak lu jëm ci wàllu conseil départemental di nuyu mbooloo mi ñëpp ñu déglu ñëpp di wax ne incha allah fas nañu ne ànd ak sëñ Cheikh Samb ci bépp laaj boo xam ne ni soxla na ko mu jëm ci suñu taxawaay ci wàllu réew mi ci institution yi nga xam ne jaar nañ fa ci wàllu liggéey en tant que député en tant que président région président conseil départemental wala maire wala président communauté rurale ndax foofu fépp ci wàllu décentralisation yàlla dogal na occupé nañ fonction yooyu yëpp donc def nañ échelon yëpp yi nga xam ne moo jaar ci maanaam décentralisation président communauté rurale Taïf nekk fa aussi maire nekk député pendant 11 ans à l'Assemblée nationale du Sénégal nekk président région Diourbel gépp nekk président conseil départemental bi nekk suñu deuxième mandat ci président conseil départemental donc mais nekk ay fonctions yoo xam ne nii fonction administrative la et politique yoo xam ne jaar na ci suñu jaar-jaar la ci wàllu liggéey bi te yàlla dogal ñu nekk président conseil départemental ci élection yi jàll population département Mbacké yëpp fal bu leer ñu sant leen ci gërëm leen ci bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne taxaw nañ ko ci confiance bi ñu amaat bi ñu renouvelé ci sama jëmm ji. kon xam naa bala ñuy def dañuy bu doon bëgg a xam sëñ Fallou Mbacké jaar-jaaram ci wàllu njàng maanaam fan nga jaar ba kii ci ñaari wàll yëpp nag ndax waaw jërëjëf loolu tamit wax dëgg yàlla li ñu ci war a def nañ ko ndax waajur yi moom ci li baaxoo ci yoonu murit yëpp taalibe mooy ñu teg la ci yoonu tarbiya jaaral fi ñu la war a jaarale loolu si waajur yi moom loolu lañ baaxoo ci yoonu murit kon foofu nga xam ne moom nga laaj jaaral nañu fa ci daara yi alxuraan kër Sëriñ Baara Diop yaa nga fa mokkal alxuraan jóge fa jaar ci école Baye Serigne Jiite xam ngeen ko ak Sëriñ Modou Bousso dëkk Taïf ñooñu nga xam ne sëñ Modou moo leen jàngal ci njaareem ñu jaar foofu ci ñoom tamit ci wàllu yenn téere yi ñu jàng ko fa ñu jóge fa dugg ci école française ci Taïf démarré Taïf ci école cycle primaire jeexal cycle primaire bi dem Kaolack def fa cycle secondaire dem Ndakaaru université dem centre d'études diplomatiques et stratégiques de Paris suñuy diplôme master ñëw tamit école bi ñu naan institut international de commerce et de finance de Dakar am fa licence en management commercial inscrit tamit ISEC yaakaar naa école bu siiw la xam ngeen ko ISEC def gestion des ressources humaines am fa suñu master 2 en gestion des ressources humaines loolu mooy jaar-jaaru njàng mi ci wàllu parcours politique kon ni ma ko waxee sànq rek ginnaaw bi ñu suñu waajur booleeg Abdoulaye Wade. loolu ci ban année la woon. loolu ci ban année maanaam Abdoulaye Wade ñi ngi xamante ci année bi mu nekkee ci gouvernement Abdou Diouf lu mat a ràññee la. lu am solo loolu yaakaar naa c'est les années 95 96
ci yenente boo xam ne ni sëriñ bi moo ñu yónni woon ci moom bi Abdoulaye nekk ministre d'État moom sëñ Mbacke. waaw ndax Taïf dafa amoon problème mu poste de santé ku fa war a nekk ku fa war a liggéey sëriñ bi yónni woon ma ci Abdoulaye Wade ndax Abdoulaye Wade ñëpp xam ne ñun demante ma kër gi demante ma Serigne Cheikh Mbacke yenn Fatma yàlla doog mu ne ci gouvernement Abdou Diouf ma dem ci moom jox ko yenente bi ndax ko sëriñ bi daa bëgg daal ñu maanaam affecté ko benn fonctionnaire bu ñëw ma liggéey ci poste de santé bi jamono yooyu ku ñaan Ousmane Ngom moo nekk ministre de la santé Abdoulaye Wade ci saa si fi mu toog mu boole ma ak Ousmane Ngom ndax mu jamono ji Abdoulaye Wade nekkee ci gouvernement Abdou Diouf alors ñu réglé problème boobu ci réglé bu gaaw ba ñu fa jógee nag wax dëgg yàlla Abdoulaye Wade xeme moom lool ci wàllu liggéey politique bi jëm ci wax ak sëñ bi bañ dem ba 2000 en 2000 fekk jamono daan nañ milité tuuti ci PDS waaye nekk militant rek ci base bi di liggéey noonu en 2000 bi Abdoulaye Wade defaloo Taïf aussi nekk ci département de Gossas région de Fatick ñu war a tànn député bi war a falu pour département Gossas yàlla dogal ñu bokkoon ci délégation bi nga xam ne ñoo waroon dem Gossas pour tànn candidat PDS bi booba benn candidat la ñu war a jël département Gossas booba sax du mu woon candidat man dama doon jàppale keneen waaye nag candidat yi bare woon nañ bi candidat yi bare ñu waroon a voté amuñu ak juba ak maanaam consensus commissaire politique bi Abdoulaye Wade yónni woon ci ndaje ma def rapport am daan ne Gossas amuñu consensus amuñu déggoo seen candidat bi war a nekk député Abdoulaye Wade ca saasa bi mu gisee rapport bi gis na man ca réunion ba sama tur nga ci woon Serigne Fallou Mbacke jóge Taïf ci saasi en tant que président mu woo Serigne bi Mbacke Soxna Lo ci téléphone waxtaan ak moom ne ko su ma sañoon sa doom jooju ñaan Serigne Fallou Mbacke bëgg naa mu nekk sama candidat ci département Gossas Serigne bi woo ma wax ma xabaar bi na ma lan ma ci sa xalaat man ne ko sëriñ bi loolu de amu ci xalaat loo ci wax rek noonu la amu ci bëgg amu ci ak bañ loo ci bëgg rek loolu laa bëgg loo ci bañ laay bañ mu ne ma kon jox naa la ci ndigal dama nga jàppale Abdoulaye Wade kon dañu def candidat PDS ci département Gossas nii laa nekkee candidat département Gossas yàlla dogal ma dem campagne Gossas gagné département bi te booba fekk na fa waa PS yi nekk fa lool am fa doole lool député yi am doole nekk fa waaw yàlla dogal nag def li gën ma gagné département ba Gossas bi ñu defee loolu mu am ay coppite yu am maanaam ay réformes administratives ci wàllu découpage territorial ñu indi Taïf ak Sadio ci département Mbacké ndax loolu projet la boo xam ne ni Serigne Cheikh Mbacké bëggoon na ko lool jamonoy Senghor waaye mënu ko woon a am ngir Senghor waaye bi sëñ Mbacké ñëwee ma falu Gossas sëñ Mbacké Mohamed li ma njëkk a wax da nga toppatoo loolu ci Abdoulaye Wade pour Taïf mën a bokk ci département Mbacké ma boole ci man Sadio noonu la indee Sadio ak Taïf def leen def arrondissement de Taïf def leen ñu nekk ci département de Mbacké def arrondissement Taïf loolu nag ñu amee day am lu mu jur mooy Taïf day nekk chef lieu d'arrondissement am sous-préfet ma laaj Abdoulaye Wade yu bare bare ci wàllu infrastructure yi mu tabaxal ma poste de santé bu def caq defal ma gendarmerie defal ma case des tout-petits ma ne ko aussi bëgg naa fa école benn collège ñu tàmbali collège ba bi ma nekkee conseil régional ma demandé laaj na bëgg naa ñu def collège bi ñu def ko lycée ma tabax fa ay classes yu bari nguur gi jàpp ci ñu def collège bi ñu def ko lycée muy lycée Cheikh Ahmadou Moussa Mbacké bi ne Taïf donc ñu yokk tali ba yokk courant ba yokk ndox mi ci biir dëkk yëpp loolu lépp suñu liggéey la. ñu def renouvellement bi war a yeetal PDS fii ci département bi Abdoulaye Wade dénk ma parti bi ma nekk le secrétaire général PDS fédération bu Touba donc ñu dem 2007
ñu def élection député ma nekkaat candidat département Mbacké bi gagné élection yi donc mu nekk sama deuxième mandat 2009 ñu def élection régionale ma gagné conseil régional de Diourbel ma nekk président conseil régional de Diourbel ci juróomi 2009 ba 2014 bi 2014 ñu def réforme di ñaan acte 3 de la décentralisation maanaam ñu dindi région yi en tant que ordre de culture locale def département en tant que ordre de culture locale département am ñu def élection 2014 ma gagné waat département bi ma njëkk a nekk le premier président du conseil départemental Mbacké loolu nag moom lañ doxal ba 2022 bi ñu war a defaat élection 2022 muy janvier passé pour renouveler mandat yooyu conseil départemental ak mairie yi ma demaat élection ci bannière Yewwi Askan bi nga xam ne ñoom Khalifa Sall Ousmane Sonko Déthié Fall ñu bare bari ci lañ bokk ma bokk foofu ñëw gañewaat élection yi nii ci janvier 2022 bu heure bi ma nekk président conseil départemental donc loolu mooy parcours politique bi ci jaar-jaar politique bi léegi nag depuis 2014 tamit bi ma génnee PDS ma taxawal sama mouvement ànd suxali Sénégal mu lool ci Sénégal lool am fi doole lool ci mouvement boobu ànd suxali Sénégal ci laa duggee ci Yewwi Askan bi ci élection yi passé foofu sax laa bëggoon a dikkee tax gis nañ ne bi ngay ànd ak Sonko. wala kenn xamul woon Sonko. ndax léegi la nit ñi maanaam réseaux sociaux yi wane ko ak tamit scandale yi fi am ak yooyu ndax loolu léeg-léeg day yëkkati turu nit. dëgg la waaye yow bi ngay ànd ak moom daanaka dañ ne woon sax. lu tax waaw yow. waaw dëgg la booba c'était en 2019 élection présidentielle 2019 boobu maa nekkoon président conseil départemental Mbacké waaye bi ñu waree présenter ay candidats man maa tànnal sama bopp Ousmane Sonko ci candidat élection présidentielle yi ndax xool naa programme am xool programme ñu bëree bëri programme doyoon ma bi may ànd ak moom département Mbacké bi ñu bëri ànd ñoom moom boobu sax ñu bëri dañuy xawati ci Sénégal ndax Sëñ Fallou lu tax mi ànd ak Ousmane Sonko en 2019 donc ma amoon ci moom yaakaar ak gis-gis boo xam ne ni xëy na bu ñu àndee liggéey ñaar danañ mën ànd liggéey réew mi moo tax ma porté woon ko fii ci département bi ak samay moyens propres ndax campagne boobu dugal nañ ca moyens yu bëree bëri toll ci presque 10 millions campagne lañ ko fii ci département Mbacké xam nañ suñu xaalis bopp la ak suñu moyens xarit ñoom lañ jël def ko campagne boobu pour Ousmane Sonko am fi ndam 2019 la woon ñu continuer donc boobu compagnonnage boobu ànd boobu ba ci 2022 bi ñu war a dem élection locale yi élection locale ma bindu inscrire bokk Yewwi Askan bi comme ni nga ko waxee ci turu ànd suxali Sénégal donc ñu def ma coordonnateur u Yewwi Askan bi ci département Mbacké ma coordonné élection yi defar liste yi yàlla dogal ñu gagné élection yi gagné bu leer nañ waaye ci biir gagné boobu nag amoon nañu ay jafe-jafe yu bare bare ak coalition Yewwi Askan bi ndax ñoom ñëw nañ fi ci département bi te jaariñu ci man ci biir élection yooyu en tant que coordonnateur ñoom ñu jël seeni moyens yi ñu amoon jox ko ñeneen ñooñu campagne mooy loolu ci donc man élection yi ay passé élection locale yi passé waaw yi nga xam ne maa gagné woon fii département bi donc li am ni doon na xeeñ ca élection yi passé ndax ñëw nañ ci département bi gisuñu ma def nañ seeni programme ci département bi yëgaluñu ma ko woon waaye nag ma ànd ak ñi ma àndal rek liggéey ba gagné département bi donc loolu demee na kon jafe-jafe yi am ni tey ci ñoom ak ñoom bàyyante doon na feeñ ci élection locale yi waaye yàlla mu ngi sutural bañ gañoon élection ya kon nag buñ dugg ci élection yi am lu xew ñu ne Sëñ Fallu fan la nekk Sëñ Fallu lu tax gisuñu ko ci élection yi war naa jaaxal ñu bare bare loolu nag dafa jar leeral ndax leeral bi mooy damay responsable politique buy liggéeyal askan bi dama jàpp ne li tax ñu fal ma
fal ma falaat ma di ma fal ay yooni yoon du décret moo ma fal man bépp ndomba tànk bu ma sa am rek population yi nit ñi ma ko fal kon nag nit ñi kon am nañ confiance wala lu gis ci man ba tax ñu fal ma te loolu ma jàpp ne la ko waral mooy dafa am lu ñeen wan xëy na ci wàllu liggéey ci li ñuy nguur gi dénk muy wàllu décentralisation ndax fi li ñu nekk nii ci conseil départemental wala maire ay bànqaas lañ ci nguur gi duñu ay opposition ci nguur ay bànqaas lañ ci nguur gi suñuy budget nguur gi moo ñu ko jox nañu li ngeen def sañ a def fii ngeen war a liggéey loolu nag ñu def ko ci anam mu gën a rafet ba ci sax corps de contrôle yi ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi Macky Sall yar ko yónni lañ ay yoon ci man fii ci département bi pour saytu sama liggéey waaye nag sant nañ ci yàlla bu baax mosuñu ci am benn jafe-jafe ak ñoom loolu nag la ñu wane nag ci ak njub ak sellal ak bëggul baax ak jàppale askan bi ba tax nit ñi buñ dagaanee seen baat rek ñu joxaat ñu seen baat yooyu tegaat ñu foofu loolu nag ak cant la ak ngërëm la bu jëm ci population Mbacké yépp ci confiance boobu di fas yéene ànd ak ñoom kon ci liggéey bi ñu dénk ci liñ mën ak liñ mënut nekk ci seen bàyyi faal di leen jàppale ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la askan bi nekk lañ ca mën ñu ko jéem lañ ca mën ñu wuti ko ba ko mandat bi jeex incha allah kon ma ñëwaat ci wàllu élection yi nga xam ne moom lañ jublu muy élection député yi ñëpp am jaaxle lu tax Serigne Fallou kon néewut candidat wala ban problème la am donc leeral nañ ko ci ay déclaration de presse ci génn gi ñu génn Yewwi Askan bi ndax lu mat a leeral la ndax dama ànd na ñoom ci élection locale yi gagné département bi ci samay moyens propres ak ci bilan boo xam ne présenté naa ko nit ñi population Mbacké Touba ñu wóoluwaat ma fal ma ko kon bu ñu ñëwaatee ci wàllu député yi gisuñu mu ci liste yi jaaxle mën naa am nit ñi danañ poser question la ko waral mooy sama ànd ak Yewwi Askan bi lañ ca war a def lépp def nañ ko ba yàlla dogal mu jeex fa ndax ànd bi dafa war a rafet dafa war na rafet te ñun lépp luy rafet moom la ñuy def ndax xamuñu yàq ab ànd ndax kenn yare yuñ ci loolu kenn jàngaluñu loolu su bàyyante amee rek parce que dañu dem bàyyante war na am yàlla dogal ko kon bàyyante boobu lan moo ko waral ay rëq-rëq politique yoo xam ne ni ñoom def nañ ko waa Yewwi Askan bi ay erreur politique ci ni ñu war a tànnee candidats yi ci coalition bi ci Yewwi Askan bi bala ñoo dem élection dimanche ñoom ci tàmbale gi laaj nañu ay parrainage xam ngeen lii parrainage mooy li nga xam ne condition bi nga xam ne ci ay kayitu man carte d'identité yi ñu mën a woote ñoo ne chaque coalition da koy présenté nguur gi wax ne war ngaa indi nangam pour mën a bokk ci élection yi ñun bu ñu ko laajee dajal nañ fi département bi dajal nañ fi lu bare ci ay parrainage yëbbal ko waa Yewwi Askan bi ñu validé ko boole ko ci seeni parrainage bi ñu àggee ci wàllu tànn nag ñu war a nekk député ñu laaj ñu tànn leen ñi ngeen jàpp ne war nañu moo nekk député ma def proposition ci liste départementale bi def proposition ci liste nationale bi ñu jël liste boobu bi ma proposé teg ko fële maanaam jëlaluñu ma kenn ci sama coalition ànd sukkal Sénégal bi ma bokk bi ma bokk ci Yewwi Askan bi dem jël ñi nga xam ne maa leen rawoon ci élection yi jàll te ñoom bokkuñu woon sax ci coalition Yewwi Askan bi ki nekkoon maire Mbacké Abdou Mbacké Ndaw xam ne daa jàmmaarloo woon ak yow. da jàmmaarloo ak man ci élection passée ma gañe ko Abdou Mbacké Bara Dolly aussi jàmmaarloo ak man ci bokk gis ma gañe woon ko ndax xel mën naa nangu nag ñi nga xam ne yaa leen gañe woon département bi te bokkuñu woon sax ci coalition bi ñu jël sama nit bàyyi leen kenn jëlu ci kenn te ñaar ñooñu ñoo jëloon ndaare ci élection yi passé ndaare laa wax ndaare man maa jëloon premier ci élection yi nekkoon la favori xanaa kay une équipe li taw wax une équipe ki gañ kay xanaa doo ko remplacer doo ko changer xanaa xel sa mun ko nangu loolu indi jafe-jafe bi nag man na li kon jafe-jafe am na ndax man bokk ci liste du sama problème ndax ñi muy xëccoo bari na
man sax man ma capacité sax présenter li son li su bopp demal sama bopp élection waaye nag pour rafetal ànd bi rek moo tax ma kon na ñoom compagnonnage boobu ba lii xew-xew bi lii xew-xew nag base bi ànd ak man nag ñoo analyser apprécier situation bi nag kat comme ñoom ñoo ñu génne seen bopp ñun aussi dañ ko formaliser bi mooy wax nañ bàyyi nañ Yewwi Askan Wi génn nañ Yewwi Askan Wi bokkatuñ fa waaye nag duñ toog rek daane bàyyi nañ Yewwi Askan Wi comme ñun xeex nañu tamit politiquement aussi dinañu wan ne bu ngeen ànd ak ñun du ngeen gañe département bi donc duñ candidat élection député waaye nag ñu ngi ci campagne bi pour luy daaneel Yewwi Askan Wi ak wàllu loolu lañu ñaan militants yi de base yi nekk département bépp ak fenn Sénégal kenn bañ a woote liste yi Yewwi ak wàllu fii ci maanaam département bi loolu boo appel la ñu ëpp parce que c'est un combat politique bu ñu mën ak ñoom par rapport ak ñoom li ñuy def ci ànd bi ñu àndoon ñoom ñu ànd bu sell ñu sàmmoon ko ba ñoom ñu xëy def ñu li ñuy war a def kon liste boobu ñu nañuy voté sanction léegi nag kan la ñuy voté. kon daal ma déggee maanaam li wolof di wax naan ñaar ñu jàppante ku njëkk a bàyyi yaa libéré sa morom. waaw ñoom nag ñu njëkk a bàyyi. la njëkk a bàyyi gi ni ñu ko matérialisé mooy nañ ma sofantal. waaw nañ ma respecté wut nañ ma considéré wut. ndax nitu principe moom ni ñu mayee Barthélémy Dias Dakar mu tànn ay député am ndax gañe woon na. local ya. waaw may ko Ousmane Sonko mu tànn ay député ci Ziguinchor. jox Ahmed Aïdara mu tànn ay député Guédiawaye. te principe bi moo doon ñi gañe woon dañuy continuer tànn seen i député. lu tax Mbacké kon. ñu bëgg a doxal loolu ci yeneen dëkk yi pare bañ ko doxal Mbacké def lu leen neex. loolu nag laa xam ne dañu ko nangu. dëgg la aussi ñun duñu tànnal. waaw dëgg la. Touba Mbacké passé na fu ñuy tànnale ay jàmbur ñu tànnal. donc taxawaay politique boobu laa bëgg waa Touba xam ko ak Mbacké xam nañ ñoom dañu bokk ci réew mi war a bokk ñi décider pour réew mi. ñu war a bokk ñu war a montrer le bon chemin. exemple bi Touba la war a jógee. donc loolu la wax ne waa Touba di lancer appel que nañ jël seen responsabilité. gëm seen bopp. te bàyyi toppate bi dafa yàgg. dañuy jàppale seen leaders yi nekk au niveau départemental. parce que ñoom ñooñu lépp lu ñuy def rek ñun man ñoo leen ko dàq. ëpp ñu parcours politique bu rafet. dàq ñu xamuñ dàq man ëppale ñu am njàng. jikko yu baax ñoo leen ko ëppale. ndax Serigne Touba mi ñu bokk. te loolu lañ gëm. te politique lu baax rek lañ ci war a def. man loolu lañ gëm. buñ ci dugg tamit pour jàmm yàlla lañ ko jàpp ñun. ndax la ngay def nit ñi di naan ndox mu sell nit ñi di tukki bi am sécurité nit ñi di njàng mu wóor nit ñi am dund gu sell loolu jàmm yàlla dong la te ñun saa suñ xëyee dañuy xëy ci luy gën a jëmale kanam dundu doomu aadama yi seen njàng di mën a baax buñ bëggee fajo mën a fajo am sécurité mbay mi gën a dox ma population yi gën ci mën a gis seen bopp ci politique yooyu ci la ñuy dox waaye doxuñu ci ay waxante lu ñaaw ak i complot doxuñu ci yooyu kon nag loolu waa Touba war a xam ba jël seen responsabilité en main ba bépp élection bu fi ñëwati ñu xam fu ñu war a féete ci foofu laa wax nag kon ñun duñu woteel Yewwi Askan Wi duñu woteel Wallu par rapport ak ñoom li ñuy def manque de considération bi ñu def département bi ma ne nag kon ñun fan la ñu war a voté ma wax ne kon maanaam militants yi ñooy tànn ñoom fu ñu war a voté mais joxewuma indication pour nañu woteel diw nañu woteel diw mais li am solo mooy vote sanction bi moom nañ ko def contre Yewwi ak Wallu léegi nag nit ñi nag libre nañ pour daaneel Yewwi Askan Wi ñu xam nag fan mooy nekk fan moo war a nekk la vote utile man vote bi am njëriñ xam ne boo wootee foofu vote boobu nga mën caa am ndam li soo ba gañee nit ñi xam nañ ko loolu danañ ko def bu soobee yàlla loolu mooy projet politique bi bu ñu àggee nag bu ñu paree nag ci élection yi nag coalition ànd suxal Sénégal bi nekk ak man nekk ci réew mépp coalition boobu dañ koy soppali parti politique ñu am taxawaay nag bu ñu war a taxaw ci élection présidentielle yi ndax dañu bëgg un candidat bu jógee Touba gii war a laaj réew mi ci loolu ci la ñuy dox incha allah am nañ projet politique am nañ programme politique boo xam ne nii jàpp nañ ne lu baax la ci Sénégal ndax am nañ ci 25 ans politique fi ñu bokk muy Touba kenn du leen jàngal luy développement kenn du leen jàng luy dimbali doomu aadama
xam nañ ko ndax si Sëñ Tuubaa jàngal ñu leen ko pare donc programme boobu donc dañuy jël teg pour dimbali Sénégal taxaw suñu parti politique di ci invité képp koo xam ne bëgg nga lu baax ci Sénégal nga ñëw mën ñu talante loxo ñu ànd liggéey pour programme boobu ñu feesal ko bu ñu paree élection yi jëm élection présidentielle am candidat boo xam ne nii incha allah profilam taxawaayam personnalité am Sénégal soxla nañ ko pour développer Sénégal pour Sénégal mën a jëm ci kanam loolu mooy projet politique bi nga xam ne bëgg nañ ko taxawal encore une fois di ci woo ñëpp ndax li am solo mooy département bi daal leadership am taxawaayam mën a génne au niveau national parce que gis nañu daal am na yu bari yu des suñu digganteeg les politiques yi yor Sénégal wala yu bëgg yor Sénégal ci taxawaay ak gis bi ñu am ci Touba département bi ndax ñoom jàpp nañu ne Touba moom ak Mbacké ñaan am sàq la rek dañuy ñëw rek di jël jëfandikoo dem seen yoon. bu ñu paree ndax jamono ji wane na ko élection yi ñëwee ñëppay ñëw Touba ak Mbacké bu ñu paree wax ba doyal dem seen yoon te kenn doon gisati donc amatul lu ñuy war a gëmloo nit ñi Touba li ñuy gëm-gëm nañ ko pare am nañ Serigne Touba am nañ programme am nañ projet politique am nañ projet de développement kon nag la ci des mooy doole ji na ko waa Touba xam jàppale seen nit yi bopp ñu mën a génn au niveau national pour mën a yor réew mi ñu ci loolu lañ dox. jërëjëf mu mel ni kon xam naa daanaka li nu bëggoon a wax lépp tënkaale nga ko ci biir. ndax wax nga programme bi wax nga parcours bi. wax nga tamit li nga xam ne nii moom mooy liggéey bi nga xam ne jot nga ko liggéey. bi nga yore mandat ak sa parcours politique li nga ci ndombali tànk yi nga ci jotaan mu mel ni tamit wax nga tamit joxoñ nga militants yi tamit que ne am na beneen liggéey boo xam ne mu ngi ci sunu kanam bu gën a yaatu mooy laaj réew mi. te muy doomu Touba doon candidat war a yor réew mu Sénégal doon koo defar. wax dëgg yàlla loolu profil bu baax nga ndax. mën naa wax ne li ci Sëñ Cheikh projet Sëñ Cheikh. rek boo ko porté. loolu ñëpp xam nañ ne mën naa développer Afrique waxuma la Sénégal. dëgg la jërëjëf kon xam naa kàddu yi nga xam ne moom ngay. jërëjëf am na solo jërëjëf Sëñ Cheikh am nañ ci jërëjëf am nañ ci vraiment mbégte lool en tout cas. chantier yi moom ak liggéey bi moom bari na Sénégal moom xam naa temps bi moo ñu permettre waaye incha allah yeneen jotaay dana ñëwaat ci sax ci programme de redressement laa koy tuddi sax daal programme de redressement économique et social du Sénégal dem na ci wàllu mbay mi dem na ci wàllu njàng mi dem na ci wàllu formation yi wàllu emploi wàllu coopération ak yu bëree bëri jëm na ci daal ak ci wàllu yoreel nu sell maanaam gouvernance la gouvernance au service de la croissance économique par exemple ñu waree man administration bi tamit publique bi yan coppite yan réforme la ñu war a indi pour ñu mën a adapté wu pour am benn administration de développement waaw loolu aussi tamit ndax li ñu yor administration bi dañ ko doon woon ci tubaab yi moom fi nekk ba léegi kon coppite ak réforme yi ñu war a def ci institution yi dafa war a adapté wu ak jamono ndax dafa ma nekkoon depuis Senghor ba léegi xam na am na point avantage yu bëri positif mais maanaam faiblesse yi daal ak problème yi ñu ëpp ci institution yi ni ñu doxee ndax loolu la ko mën a mooy la situation réew mi toll actuellement ni war naa passé foofu depuis les indépendances kon nag institution yi dirigé Sénégal depuis indépendance ba léegi institution yi war nañu ko càmbar xam li ci doxut li ci baax jël ko li ci baaxut ñu wut leen lu baax teg ko fi donc mooy réforme institution yi dem ci maanaam administration bi njàngale mi sax ak njàng mi continue njàng mi ak yu bëree bëri dafa mel ni qualité njàng mi tamit dem wut mën école sénégalaise waaw voilà xam nga dañuy wax école française mais dañu war a am école sénégalaise macha allah bokkuñu école française bokkuñu école sénégalaise école sénégalaise la ñu war a am loolu nag day indi lu bëri yoo xam ne nii dana laaj yeneen jotaay ñu càmbar ko xam li ñu ci war a indi maanaam li ñu ci war a proposé. jërëjëf kon jërëjëf lii maanaam jataay la bu njëkk rek waaye comme noonu mu ko waxee noonu des na jukki yu bëri yoo xam ne nii war nañ koo mën a
jataayoo ak moom mu waxtaan ko ci taxawaayam incha allah dinañ ànd ak moom it ci liggéey bi nga xam ne ni moom la mooy mission bi mu porté incha allah ndax bu ñu xoolee programme mu Sëñ Cheikh ni ma ko waxee léegi rek programme la boo xamee ne nii kuñ ko tàllal rek da ngay borom xel mu sell da ngay xam ne lii buñ ko bloqué wul woon kon ba tey Sénégal raw na ci Afrique ci la wér waaw Sëñ Cheikh moom vraiment chance la woon pour Sénégal wallaahi chance la woon Sénégal yàlla dogal nag ñu ngi ci foofu la ñu jógee maanaam école Sëñ Cheikh lañ génne waaw wallaahi donc li ñu jàngal rek lañu mën a tari wallaahi te loolu lañ bëgg a continuer ndax école Sëñ Cheikh moom mooy école lu baax lépp lu baax Sénégal rek ndax Sëñ Cheikh li nga xam mooy la synthèse Sëñ Cheikh synthèse la ci ay valeur yu baax Sénégal yëpp Sëñ Cheikh mooy synthèse bi wallaahi Sëñ Cheikh loolu la jëmmal vision bi mu amoon bay dugal école fii ci njàngale wallaahi fu bëggoon mentalité yi changé dëgg la ndax comme li nga wax dañuy ñëw rek nax ñuy rek dem wallaay waaye bi mu fi dugalee école wallaay ba yéen ñi ngeen jàng wallaay suñu waajur jàng c'est ça tout à fait affaire bi changé na tout à fait jërëjëf na la demee sant yàlla rek jërëjëf maa ngi lay sant Sëñ Cheikh jërëjëf sant ma di sant bu baax wax di yàlla ci chance bi ngeen ñu jox pour mën a waxtaan ak jamono waxtaan ak Sénégal yi waxtaan ak waa Touba lii nag ñu ngi ci am mbégte lool fas yéene daal ànd ak yow liggéey bi ci conseil départemental bi ak suñu taxawaay wàllu politique biir Sénégal ci lépp lu ñàkk rek ngeen ñëpp ñaan fa yéen solo yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu jërëjëf parce que kon loolu mooy li ñu leen indiloon tey jii mu nekkoon seen jataay bi nga xam ne nii moom mooy invité de la semaine mu nekkoon Sëñ Fallou Mbacké jiite conseil départemental bu Mbacké kon jox leen daje beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu